Petit bawela yanganade mi don darde Jama TV kami wontiri ko kamme mi darta joni naka sudu to wayte darde Jama TV be bata fere joda gon dara tele ben ka sudu dum ko fime ngene jinda ben awa tele sarzu de application Jama TV on dum ka Play Store ka Google a télécharger ndara ka téléphone ma kala kay korda Jama TV na ka téléphone na ndara welto no weli min Petit ba la noddition ngono fambe ben fo do ngande giggol fete nay ka la noddition on fo ndarugol Jama TV ndara welto giggol fete nay komin tigi hayone wadata masimidima wayo mimmi salata masimidima mi jeji accumide Jama TV ko njuri Télé safo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di wax ne nag namoon naa leen torop xam naa ne namoon ngeen ma waaye man maa leen raw yéen gis naa li nga xamante ne moo fi jotoon xew dem mais maa ngi jégaluwaat bu baax a baax di jaajëfal képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ma jaajëfal la bu baax a baax di la bëggee nee naa seen émission Mayna Show nee naa chaque jour di ngeen ko am lundi ba vendredi incha allah bu neexee yàlla rek ñu daal di bëggalante daal di ñu da ñëpp daal di kontaan noonu la fa demee maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax di leen seen wàccuwaay nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam jokko wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla na yel mi woyof lool Gueye Ndiora nee naa la yow loo defa gën loo deful maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar képp koo xamante ne yor nga ndomb tànk si dëkk bi muy jaraaf ndey ji réew saltige nuyu nañu ñëpp bàyyiwuñu kenn daal di nuyu aussi kilifa diine yi mooy bu ci waawan bu murit yi ak ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku xaadir yi laayeen yi ñaseen bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne kilifa nga rek di ñu bëggee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ko sa wàccuwaay di wax ne nag tey damay commencé si kaw di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi extérieur di ñu seetaan ñii ñu ngi ñuy seetaan seen télévision ñu yor seen téléphone di def li nga xamante ne moom la ñuy liggéey def ñeen nañu mënuñu jàkkaarloo ak seen télévision ñu ngi yor li nga xamante ne mooy seen i téléphone jàkkaarloo ak ñun ziar naa leen bu baax a baax doo leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di wax na tey taw am na ñu ngi masawu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci mbënd ndox mi la sonal ñu ngi lay masawu bu baax a baax di wax aussi ñi nga xamante ne moom ñoom ñooy ñi jiite réew mi ak ñi jiite gox yi ñu daal di dimbali ñi nga xamante ne ñoom la ndox mi sonal ndax am na solo lool am na ñoo xamante ne tey bu muy taw ñu ngi nelaw am ñoo xamante ne tey bu muy taw yëguñu ko yëguñu ne sax mu ngi taw ñenn ñi bi muy taw nelawuñ ñu ngi toog jàkkaarloo ak seen i siwo ak seen i paan ñu daal di leen masawu bu baax a baax waaye képp koo xamante ne même doo kilifa doo kilifa gox doo dara bu la yàlla may as tuut rek nga gëstu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk sa wet mbënd mi daal di leen sonal rek lépp loolu mën si lu baax rek nga daal di leen koy defal pourquoi pas nga may leen ay bâche yoo xamante ne mën nañ ko teg seeni kaw zeng wala nga may leen leneen ak leneen loo xamante ne rek yittewoo nañ ko ñu ngi koy ñaan képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre et képp koo xamante ne aussi sa doole toll na foofu rek nga daal di dimbali ki nga tane dimbali ki nga xamante ne tey jii ndox mi moo ko teree nelaw macha allah lu nekk nag loo gis rek jaar la ku nekk rek dafa am loo xamante ne da nga siy jaar ala kulli xaal mais incha allah lépp si ay nettali lay mujjee àdduna moo demee noonu ñun ñi bu daan taw dañuy toog teg suñuy siwo ak suñuy paan sama yaay toog jàkkaarloo siwo yi ñu toog def nii mi ngi noonu mais lu ma ko waxee rek loo gis rek dafay daal di jeex incha allah yàlla baax na lépp loo xamante ne rek dal na nit rek si taw bi ñu ngi lay ñaan bu baax a baax di la masa bu baax a baax Aïcha di leen wax ne nag seen émission Mayna Show tàmbali na man nag xaw ma ndànk damay def ba mu baax macha allah avant tout damay nuyu ñi nga xamante ne moom mooy Adja Ndeye Diagne moom maa ngi ko nuyu bu baax a baax mi ngi ba cité Batrin mu nuyu ko bu baax a baax jokko wàcc waayam nuyu aussi Thiam Dogo sama xarit bu bees boobu mère bi daf ma gis marché rek daal di may lëng ne ma yow moom dama laa bëgg sama biir xool de ki la bëgg rek ku la fay ko rek mooy li la war maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ziar bu baax a baax yaay booy jàppal ne bëgg naa la pire ziar naa la bu baax a baax Thiam Dogo yow nee naa la loo waxul rek baaxul Thiam
ziar naa la bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne mooy tonton Moussa borom Mérina moom tam ma ziar ko bu baax a baax borom OTV ma ziar ko moom tonton Moussa di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu toog bu fekkee njariñu ñëpp doom yeeg man mii ak samay doom pourquoi pas yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nuyu nag sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa la bu baax a baax jolo sa wàcci waay di la ñaanal yàlla nga gudd fan lool gu ànd ak wér ma ñaanal aussi sama rakk yëpp yaa defal leen jàmm yàlla gën ñoo boole ñu doon benn yàlla mën na ko yàlla na ko def macha allah dañuy ñaan rek lépp loo xamante ne rek mën nañ ko rek yàlla nga si jariñu yàlla nga si jariñu muy sama yaay yàlla nga fekkee suñu njariñ ñun ñëpp macha allah ndax mérité nga ko ndax da nga koo liggéey si kër gi ñu lay ñaan bu baax a baax yàlla baax na yàlla waxul kenn dara ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Tata Say Menga maa ngi koy ziar bu baax a baax Tata ziar naa la bu baax a baax borom Cameroun yow nee naa la jël naa nuyoo bi yëpp teg sa loxo nga daal di koy tas ñoom Baba Daba Camara ñoomin Ta Aji ñoom ñëpp ñoom Bas ñoom Pape Cheikh Aji ñoom ñëpp may naa leen ko waaye dama am nuyoo spécial boo xamante ne tey dama ko ber xaw ma ndax mu ngi may gis xaw ma gisuma waaye téléphone bi daal la gaaw yëngul ay ca mu ngi noonu kooku mooy Aminta Camara moom tam ma si yaa ko bu baax a baax kooku nga xamante ne moom baax rek lay def parce que yaayam noonu la mel xam nga ko sa yaay baax boo baaxee bis ko sa yaay baax doo mën a bon noonu lañ koy waxee ziar naa la baax a baax jol sa wàcc waay ziar aussi ñoom Ngóone ñoom Papis ak caatu Tata Sali Mbeng bi Seydina ma si yaa ko bu baax a baax ak suñu gan gu bees gi yaa may dégg dama tudd tur nag mais suñu gan gi maa ngi lay ziar baax a baax Camara maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la wax ne nag tey nag tudd naa la wala ma wax tur bi bu dee ma wax tur bi rek gannaaw loolu dinaa demandé léegi autorisation Aline Camara maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay suñu gan googu nga xamante ne daa jógee fa la ñëw noppale ko si ñëw vacances maa ngi koy ziar baax a baax di ko wax ne moom tamit na teg téléphone am rek à côté Aminta booyee naa la ñëpp nañ tegee téléphone à côté rek foofa baax ay ca mi ngi noonu damay daal di gis aussi ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi ñoom itam ñu ngi réagir Mamadou Wuri Diallo nee na bonsoir salut Nakamu et la famille sant yàlla alhamdulilah maa ngi koy ziar baax a baax moom itam ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy borom Côte d'Ivoire monsieur Silla maa ngi koy ziar baax a baax ziar waa Bamako yëpp bàyyi ma kenn waa ACI waa Amdalaay ACI waa Lafia Bugu wolofa Bugu nee naa képp koo xamante ne wolof nga rek nekk foofu sa Bamako maa ngi lay ziar baax a baax nuyu waa Place Kan Ibou Mbaye maa ngi lay nuyu baax a baax chéri Adja maa ngi lay ziar baax a baax yow itam di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm defal leen jàmm képp koo xamante ne daal dem nga wuti ji rek dañ lay ñaanal yàlla li nga bëgg yàlla nga ko am dellu si waa Sénégal ndax fii réewu teranga la bu lépp neex ay ca régi damay daal di jàll rek nga daal di ma jox sama premier clip muy Tarba Mbaye ma daal di koy bégalee Amazone yi man ñoo ngi samay xarit lañ les Amazones de Pape Diop ñoom dama leen di béggee bu baax a baax ndax ñi nax ñoom benn lañu macha allah ma ziyaar leen ñoom ñëpp nee naa ku lim da ngay juum damay jël Fama ak madame Mané chéri Chimère Khady Sarr jox Kiné Sarr rek ñu daal di koy Kiné Gueye ñu daal di koy tasaare mi ngi noonu ayca man daal di leen koy jox rek ñu daal di dem jëli léegi Tarba Mbaye bi daal di ñëwaat si plateau bi ayca mu ngi noonu ayca damay daal di xoolaat ba léegi damay ziyaar mais man dañ ma bàyyi tey nag damaa ñëwaat ak doole neewoon naa leen à partir du lundi incha allah lépp lu ma mënaat rek dinaa leen ko tegal fii si sama kaw table tey nag gis ngeen amaana gisu leen ko dama leen koy yëkkatil ngeen di ko gis te dama fay am ay cadeau yu bëree bëri tey tissu laa fël tey tissu xanaa kontaan ngeen am na leneen lu fi tegu nag mais dama koy def surprise rek daal di bàyyi comme ni ma ko waxee woon nee naa képp koo xamante ne rek fidèle auditrice nga rek wala fidèle auditeur da ngay daal di dugg si nga daal di woote si numéro téléphone boobu seen bas écran di 78 116 82 38 loolu mooy seen numéro téléphone nag loolu nag numéro téléphone la parce que débutante la débutante dañ leen di ñamal tuuti rek d'ici 1 à 2 mois rek ñu daal di leen indi li nga xamante ne moom mooy serveur bi incha allah rabbi nee na bonsoir Guido Diama je me nomme Alimatou Ba je suis pompière Alimatou Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax yow xaw ma nag foo nekk mais bu ma mënoon xam fi nga dëkk rek ma daal di la ziar bu baax a baax Alimatou kii ala gas number 2 non la moom dafa yàgg topp depuis OTV ba léegi mi ngi may topp nee na bëggee may naa maa ngi lay bëggee bu baax a baax su ma wàccee léegi incha allah tey moom dinañ déggante ndax rus naa trop si li ma gis nii maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jégalu si li ma déggul boobu ba léegi xam nga tamit dafa xaw a doy waar nga nekk koo xamante ne nii ñëpp la bëgg ñu lay laaj si numéro téléphone ngay xaw a budde yooyu
loolu baaxul il faut ñu koy xoolaat. Alimatou Ba bonsoir Aïcha mu ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow Alimatou Ba nuyu aussi waa Guédiawaye waa Grand Dakar ñoom foofu nga xamante ne moom mooy banlieue bi nee naa liñ leen di waxal dafa bëri moo tax fu ñu toll rek dañ gën di góorgóorlu di gën di bàyyi xel bu baax a baax que si ne ay jeunes lañ lu nekk mu ngi suñu kanam dañu bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne aussi moo fi nekk muy lan élection législative yu nekk nee naa ku si mën a moytu rek nga daal di moytu ndax tey la sa live dara jaru ko damay dem jëli sama clip ñëwaat léegi ñu daal di koy waxtaane Aïcha bu baaxee nga macha allah kooku nga xamante ne moom mooy Tarba Mbaye boobu tamit macha allah mu nekk si aar bi di fi bay waaram nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi si dara góorgóorlu rek moo la ca war ndax bu ko defee la nga bëgg rek da nga koy daal di am dañu di ñaanal yàlla bu baax a baax ñoom itam yàlla gën a wéral seen baat yaa defal leen jàmm bu baax a baax ndaxte ñu ngi koy def nag ñu ngi koy def ni ñu ko mënee ndax Sénégal ambiance rek moo fi dox Sénégal ambiance daf fay dox képp koo xamante ne génne nga ko rek mu am tuuti ambiance rek gars yi dañ koy constat ak été bi nga xamante ne si la ñu nekk ñi dañ koy jël di ko TikTok di si def leen neex waaye nag wàccee si suuf boobu noonu la ma gisoon démb ka ko fecc man daal damaa waaru naa bàyyi noonu mu sedd mais ziar naa ñëpp waa Dakar Plateau ma ziar leen bu baax a baax ñoom itamit dugg Medina fekk fa ki nga xamante ne moom mooy Khady Sarr chéri chimère génnaat foofu daal di jaare ba dañ côté bi rek fekk fa ki negay ma ziar leen bu baax a baax ñoom ñëpp daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy Fass Colobane ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi fa yeewoo ziar aussi waa Guédiawaye waa Pikine waa Tali bu bees ak waa Yëmbal ñoom ñëpp waa Yaraax ñoom ñëpp dañuy daal di suivre nuyu aussi waa Mauritanie waa Gambie nee naa su ma fi nekkee lim damay bëgg a juum daal mais maa ngi ziar Mia Diouf Diagne depuis Italie moom itamit daf may bëggee bu baax a baax saa bu ma commencé sama émission dañuy daal di nekk di def seeni commentaire ma ziar ko bu baax a baax nee na bonsoir c'est moi Alimatou qui revient je veux le clip de Wally Seck je suis à Conakry Conakry je regarde la télé Jama TV comme ni ma ko doon waxee léegi nee naa ku lim rek da ngay daal di juum damay ziar Alimatou bu baax a baax moom muy nekk ba Guinée Conakry dañuy suivre ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nuyu waa Guinée Conakry yëpp nuyu aussi waa Guinée parce que Guinée dafa am Guinée Conakry am noonu la DG boo ma si mënee jàppale Guinée Conakry dafa am beneen Guinée am waaw wala de voilà léegi nag ñoom ñëpp damay lisi yaa waa Guinée Conakry ak waa Guinée naturelle Aïcha 78 la 116 116 82 38 ngeen daal di woote rek nee naa li ma leen waxoon rek def naa ko ndaxte sama table dama leen koy bañ a wan léegi ay surprise moo si nekk en pagaille mais aussi da ngeen di daal di participer rek lu mu gën a bëri rek cadeau yi daal di gën a yokku nee naa su ma koy joxe aussi du ma ko joxee comme ni ma ko doon defee tabaski xam nga tabaski dama leen doon may ku woote rek balaa ngay coupé ma teral la mais damay teralaate mais teral bi si oote yi ëpp laa koy daal di génnee comme ni ko ñëpp di defee rek dañuy daal di def suñu kéemtalaay kàttan rek di leen bégal nee naa man lépp loo xamante ne mën naa ko rek si di leen si bégal yéen téléspectateurs yi dama koy daal di def ndaxte jar ngeen ko ndaxte dara gënul cher temps nu mu chéré ak instant bi yitte jamono gi nu mu bëree ngay bàyyi sa yitte yëpp toog jàkkaarloo ak Mayna Show di ko bégee bu baax a baax Mayna Show aussi di la bégee nee naa fépp fu waay nekk rek di ma bégee su ma sañoon chaque jour damay xëy dugg kër gu nekk ma daal di joxe fa loxo mais damaa sonal waa Cameroun temps yi Cameroun laa jël temps yi Cameroun laa jël dafa am lu mu fa lijjanti moo tax dafa am lu mu fay lijjanti ndax ñoom itamit nee naa képp koo xamante ne rek nekk nga si dara il faut ngay déglu aussi li nga xamante ne moom mooy conseil yi déglu conseil baax na si torop déglu aussi ñi lay xelal ne naan del def lii del waxee nii neel defee nii del poser nii question daf si am solo ndaxte il faut ngay am ku lay ñu lay kii ni ko ñu koy waxatee sax ñu lay encouragé di la wax na laan del defee nii entourage boobu boo ko amee rek da ngay sant yàlla ndaxte doo juum te juum dafa doy waar ku ne xam na ne émission direct dafa xaw a doy waar te dama koo sañ man damaa sañ toog direct damay émission ba pare te du ma toj benn kaas
xamaguma rek ndax teg naa kàlla wala jóge ba mais gisaguma loolu Ibrahima Bari moom itamit maa ngi koy nuyu nee na ma salut ça va maa ngi lay ziar bu baax a baax yow Ibrahima ziar aussi ñi nga xamante ne ñu ngi suñu YouTube bi di ñu seetaan ñoom itam ma ziar leen bu baax a baax waa YouTube bi yëpp ak waa Facebook waa Twitter Instagram ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax sama émission ne saa bu commencé damaa tàmm li nga xamante ne moom mooy Facebook bi foofu laa koy kal rek te ñeneen ñi aussi dañuy suivre des fois dañ may jox message ci suuf mais maa leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp nee naa temps dafa cher connexion aussi dafa cher ku nekk xam ne ne ñeneen ñi sax dañu connecté wu fi dañuy génn bëgg xool Mayna Show rek daal di dugg li nga xamante ne mooy seen téléphone rek bëgg ko fa daal di suivre ñëpp jaajëfal naa leen bu baax a baax ayca maa ngi xaar nag kuy njëkk a woote laay xaar démb dégg naa téléphone bi da doon toj mais maa ngi nii tey maa ngi en direct démb dañ leen léegi dégg naa ko woote ñu ne révision nga nekk rek nga daal di coupé sa téléphone dina waxtaan ak ki fi nekk waaye Aïcha bi noonu nee naa damay xaar sama premier appel nee naa tey ki nekk fi nga xamante ne moom mooy caméraman tey du ma tudd tur moom en même temps moo nekk régie mais tey moo géré caméra yi dama koy daal di wax rek bu dee mën na ma jëlal li nga xamante ne moo nekk sama table ndax teraanga àdduna bët il faut mu leer ndax ki leen teralee lii ki leen ko jox moom mooy Assane Fall borom global textile moom mi ngi nekk ba parcelle unité 12 moom baaxkat bi maa ngi koy ziar bu baax a baax nee naa moom lu mu def a gën lu mu deful moom Assane Fall xam nga nit ki tamit ñëw wax la soxlaam rek nga daal di koy defal dafa neex te pare gu ñoo ko yéen nee naa fii ba màggal bi di ñëw incha allah fii ba màggal bi di ñëw te gàmm gi sax ñi lañ koy defee chaque jour rek que jëfee dinaa fi maye ay tissu Aïcha allo Aïcha mu ngi noonu bu fekkee ne ma ngeen insister rek ngeen daal di duggaat dinaa tànn aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Facebook bi live bi dinaa ci tànn ñoom itamit daal di leen may ci li nga xamante ne ñi di woote ci laa leen di may waa Bentali maa ngi leen di ziar bu baax a baax sama xarit ya fa nekk yëpp ziar naa leen waa Sacré-Cœur aussi fàttewuma leen maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa ñaari tali Parcelles Assainies 1 ba 26 Assane Fall sa loxo laa koy teg nga daal di ma koy tasaareel Ibrahima Bari moo ñëwaat ok maa ngi lay béggee aussi maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax moom Ibrahima nee naa la teraanga àdduna bët waa man ku may wane li ma teg fii teraanga àdduna bët damaa bëgg Assane gis ne li mu ma joxoon teg naa ko nga nit ki bu la joxee lifam da nga koy daal di ñëw teg ki nga xamante ne aussi moom mooy grand Azo Faye moom mu ngi ba marché Wakaam macha allah moom nee naa la daf maa bëgg te yàlla tax moom macha allah nee naa la bi ma commencé ba léegi léppam si man alalam si man ay bon de couture am si man ba tax na nee naa am naa fi ay bon de couture yoo xamante ne dama koy maye. mais loolu ñi ma koy may mooy ñi nga xamante ne moom mooy ujaa ci ku jege màkk ngay góor di jigéen bu dee sa doom mu may seetaan wala sa xarit sax pourquoi pas nga am ñaari tissu yoo xamante da nga koy indi rek ma daal di lay yóbbu nga ñëwee ko gratuite doo fay dara tonton Azo Faye moo maye li nga xamante ne moom mooy bon de couture yooyu. Aïcha Mouhamed Meng maa ngi lay ziar moom nee na Mayna Show waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la bëggee bu baax a baax nee naa koo bëgg rek bëgg na la des fois il faut ngeen may comprendre ndaxte tamit numéro téléphone bi nag buñ ko jël di ko joxee nii rek tamit de Aminta dégguma dara de gisaguma dara Aminta bu dee yaa may dégguma dara gisaguma dara yaay Amina borom baatare Aïcha bi ngi noonu dama daal di bëgg rek ñu daal di may jëlal li nga xamante ne moom moo nekk sama table xam naa ne ay tissu laa fi yor tey lii laa indi mais suba dinaa indi li nga xamante ne moom mooy ay basin ay basin dina fi am jasneer dina fi am brocart dina fi am brodé dina fi am xanaa loolu neex na mi ngi nii ma daal di koy jël rek daal di leen koy bégalee nee naa képp koo xamante ne rek ba pare samay parure yi ma doon maye parure plaqué en or bi ma doon maye fii yi ma fi tegoon amaat naa si ñett amaat si yeneen boucle doré nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si teraanga yi rek da ngay daal di wat si numéro téléphone boobu seen bas écran waay déggal waay tansali mee nga non jarul ma ko fi tudd de jarul ma ko fi tudd non jarul ma ko fi tudd gis naa fi benn affaire léegi mais dafa des des na waaw des na kay gis naa tansali mee nga daa gis naa ko waaye ngi si des moom gisaguma leen ngoone ana nga te man nag man ay meuf laay laa jëm kaw yow moom garaaw mën naa la baa boobu mais yow mi si des ay meuf laay laa jëm kaw
Aïcha mi ngi noonu ma di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp nee naa la ki nga xamante ne moom mooy Nafika moom itam mu ngi ba marché Wakaam borom Jamal accessoire moom itam jàppoon na si combat bi lool ba tax ne gis na si boppam kontaan si torop ba tax na mu ne ma maax moom incha allah liggéey bi du yam fii saa bu ma soxlawee rek naa ko ñëw jël si teg ko tabaski bi ku nekk xam na ne rek boo si jógee dafay laaj noppaleku ndax da ngeen daan veiller di toog ba ay 3 heures 4 heures du matin ngeen ñibbi seeni kër ba tax na nag du ma ko yàkkamti d'ici vendredi balaa vendredi yooyu dina fi teguwaat te man nag damay tànn man su ma tànnee nag bu leen mer ndaxte na mu demee la am na ko doon insister léegi ba leen mënee insister rek ngeen insister daal di dugg si seen émission Mayna Show ngeen daal di am si teranga yi nga xamante ne teg naa ko fi numéro téléphone baa nga seen bas écran 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg rek ñu daal di pelloo Mayna Show plateau bi moomu ko da leen fi toogal rek yéen ñëpp a ngi si biir ku si bëgg a wax sa soxla rek duggal ñu daal di pelloo ayca dafay daal di dawaate régi rek daal di jëlaat sama deuxième clip defe naa ne boobu dafa xew léegi xale yi fattal ma fii lañ koy wax mu ngi tata ñëwaat na tata da ñëwaat na nii tansali meeg nga ñëwaat na lii dafa nar a baatare nii xanaa balaa may pare ba keroog may pare 2 heures de temps loolu dina bëri maa ngi lay ziar baax tata gis naa message gis naa message mais de boo koy baataree nii ba keroog may pare dina gën a baax Aminta xam naa mi ngi dee Aïcha man daal di jël régi daal di jël li nga xamante ne moom mooy son bi nga xamante ne xale yi léegi dañ koo jël li ko TikTok di si def leen neex ma daal di koy jël may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi may béggee di béggee aussi li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show di béggee ki nga xamante ne moom mooy ki may waage teg su ma juum bu ñu lay tudd nu mu tudd Bilo defe naa noonu la tudd Bilu ay ñu daal dem jël Bilu léegi te ñëwaat si plateau bi bu baaxee rek nga daal di ma koy jox incha allah. bonus la woon si biir Aïcha comme ni ma leen ko waxee woon nee naa temps yi gars yi dañoo jël son bi daal di koy diwoo bëgg ko lool macha allah moom Bilu toj na Sénégal daal boo bëggee dégg-dëgg ndax léegi ñi di campagne ñi di def seen TikTok ñi di sinap lépp moo nekk nii xaw ma faraj fëj xaw ma daal ni ñuy waxee son bi xam nga man moom mooy loolu des fois kii daf may xawal ci Paul daf may xawal ci mais li leen di béggal rek loolu laay def seen numéro téléphone yi noonu 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne rek bëgg nga participer rek nga daal di siy dugg daf may neex su ma neexee toog su ma sentiree taxaw émission bi moom su ma ko naree toog moom jeex moom mooy loolu daal di neex tata gis naa la maa ngi lay seet nii gis naa la nii waaye Aminta bëgg ma benn coow yaay Amina bëgg ma benn coow ngoone tey nee naa waa Cameroun laa may émission bi tey moom yéen moom émission bi yéen borom waaw Aïcha Assane Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay ñu sama ñaari xarit yi nga xamante ne ñoom laa jël temps yi muy Baye Gaydel loo Gaydel kooku di Baye Serigne ak Konte maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom itam di leen jox seen wàcc waay bu baax di leen ñaanal jàmm ñaanal daal nee naa Sénégal jàmm kese moo fi xaj jàmm kese moo fi xaj ba tax na képp ku fiy def rek da nga fiy def loo xamante ne daal jàmm lay mujjee ndax comme ni ma leen ko waxee sànq nee naa élection législative yi ñu ngi ñëw te ñëw bu ñuy ñëw dafa fekk ne dafa am ñoo xamante ne dañuy ànd ak ñoom il faut aussi ngeen di xëcc xale yi di wax ak ñoom li nga xamante ne moo mën a nekk xam nga tam nit ki doo woote ne tey damay caravane wala damay dem place sàngam di xoole ñuy xeexoo di rayante di jamante lu nekk di si am loolu daal su ma sañoon ñu daal di koy bàyyi ndaxte comme ni ma ko waxee keroog rek nee naa man du ma teele sama live ndax politicien waaye du ma teele sama live ndax ñi tama jiital damaa bëgg diw bëgg naa ko dama koy jàppale si xel jàppale ko si xol ak dal parce que boo bëggee jàppale nit ki si xëtër wala kaay xeex kaay xuloo loolu du dem fi ñu leen di classé dafay xaw a doy waar trop dañuy daal di góorgóorlu bu baax a baax ndax ñu ni tamit am nañ li ñu bëgg am nañ ay famille am suñuy njaboot am suñuy avenir ndax nee naa ku bëgg sa avenir rek bëgg aussi li nga xamante ne moom mooy sa life da ngay def lu defu ba nga nekk di xuloo di xeex di rayante fii ndax benn nit kooku bu faloo amaana sax doo ko gisati wala doo ko déggati wala li nga doon am si moom sax dootoo ko sax amati ñaar dërëm
du la day fàtte ne sax amoon na ku àndoon ak moom doon xeex ndax moom wala amoon na ku ànd ak moom ñu rey ko ndax moom wala ñu gaañ ko ndax moom mooy li ma leen wax toujours il faut que ñuy bàyyi xel il faut que ñuy bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne moom la ñuy def te ànd si ak xel bu dal parce que des fois da ngay def dara nga pare da nga koy réccu parce que bi nga koy def àndaloo ak sa xel nañuy bàyyi xëtër gi bàyyi leen li mel ni man bu leen mel ni man jéem leen a correct ndaxte comme man ni ma koy waxee tous les jours nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite di homme politique yi dañoo war di réunion ak ñi ngi àndal toujours chaque jour que je fais balaa ñuy génn war nañ toog saytu xoolaal ñenn ñi sax dinañ leen wax ne ñun dañuy dem place sàngam bëgguñu xeex bëgguñu xuloo mais la si am ñoo xamante ne dañoo mel ni man bëgguñu lu histoire ay jàppal bàyyil dafa war a jeex suñu réew parce que am na loo xamante ne ni warul am te luñ fi yàq ëllëg ñun ñoo koy defaraat te ñu fi nekk tey dañ fiy jóge ñun ñoo fi nekk ñooy war a toogaat ñun jeunes yi kon bu leen jëlee seen live bëgg ko tayle ndax nit wala ngeen jël seen àdduna bëgg ko tayle ndax politique yi fi am nii da ngay gaañ sa bopp rek ba tax na loolu defe naa dara jare ko si àdduna nañuy góorgóorlu bu baax a baax yi demee ak xel demee aussi ak xol bu rafet defe naa loolu bu amee rek jàmm dafay daal di am ay ca man samay téléspectateur fu ñu nekk laay laaj wala dafa am leen téye xam naa ko mais dama ko wax suñu télévision leen téye xam naa ko mais dama ko waxee fii du waxu fii dañ leen di ziar ñoom ñëpp nee naa waaw foofa toj yow fee ngi wàcc de waaw baax na ba mu sotti Aïcha mi ngi noonu nañuy góorgóorlu jéem a def lu baax xale yi nga xamante ne ñoo topp politiciens yi jéem leen xool li ngeen di def ndaxte yéen am na ñoo xamante ne amuñu jabar amuñu doom te ëllëg bëgg nga am jabar am doom genre bàyyi seen yi di jooy naa man boo ma dóoree ba ma dee wala boo ma rayee duma amati doom xam nga loolu itam dafa neex am doom dafa neex ba tax na ba leen di naree jël seen dund tayle ko seen avenir doo leen si am dara doo leen si xam dara loolu yàlla nañu si yàlla musal na ngeen daal di bàyyi xel bu baax a baax que si na yéen bu dee ay nit ñu war a am avenir ngeen bu leen fooyee seen bopp si ñàkk fayda yi lu ñàkk fayda la li lu ñàkk fayda parce que da ngay fal nit ki tey ànd ak moom defax moom lu ne rayante def lu nekk après lu la si neexul la nga siy am say parents ñoo si sonn ñu lay saaga guddeef bëccëg suba ngoon sa yaay deful dara sa papa deful dara ñu nga toog mais dañ leen di bëgg a reexi saaga nañ bàyyi xees li ñuy def waaye te ñu jéem a yaru da ngay gis ay xale yu ndaw di tiim ay mag yi jëmma di leen saaga ndax lan politique jaru ko man di du ma saaga yaay jàmbur saagaloo ma yaay jàmbur te kenn du ma saagaloo yaay jàmbur mënul ne ndax kuy saaga sa yaay moom bu la neexee boo génnee saaga nday jàmbur loolu moom du safe kenn parce que da ngay saaga sa yaay nañ koy bàyyi di ko sóoraale bu baax a baax ay ca Régie man de tànk man ma soufflé daal di jël li nga xamante ne ni moom mooy li Assane Fall maa ngay ziar bu baax a baax moom itam mu ngi leen di béggee bu baax a baax dina dugg léegi incha allah nee naa lépp loo xamante ne waxoon na ko rek moom dina ko def lépp lu mu waxoon rek dina ko def moom Assane Fall nee naa la pareeguñu ak yéen li ngeen fii gis nii yu ndaw la rek ay kii la ay naka laa ko mën a tuddee yendukaay ay yendukaay la da ngay sangu ba set rek def sa ngoonal bu baax daal di cëppoo sa robb rek mbaa nga cëppoo leneen ay tusi la mu ngi nii képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal di woote ndax teraanga àdduna bët nee naa la jesneer am na fi borode am na fi li nga xamante ne moom mooy brocar am na fi nee naa feex ba màggal gi di ñëw chaque jour que jëfee damay teralaate xanaa loolu neex na xanaa maa mën ak ñi may jàppale maa mën ak ñoom ñun ñëpp mënandoo ndaka nee naa ku lay jàppale rek moo bëgg nga dem ñoom Assane Fall ñoom comment dirais-je Maodo Ndiaye bu marché Wakaam ñoom Nafika bu marché Wakaam aussi Assane Fall Global Textile ñoom ñëpp nee naa bàyyi ñu ma benn yoon lépp loo xamante ne day jëmal kanam sama émission ak tonton Azo Faye moom mi nga xamante ne moo fi maye ay bons de couture yii su ma la ko mayee doo fay ñaw dama la koy may te nga dem ñu ñawal la ko gratuit xanaa loolu moom mooy wax ju jeex man su ma joxee tusi damay joxe njëgu ñaw waaw looloo fi ne su ma joxee tusi dama lay jox boomu ñaw nga daal di koy ñaw def ko yendukaay bu baax bu jesne bi ñëwee nga daal di koy sol jouru gàmmu wala jouru màggal foofa wàcc ay ca Régie bu baaxee rek nga daal di may joxaat li nga xamante ne moom mooy sama 3e son man maa ko jëloon mais des fois su ma yéegee fii damay xaw a fàtte ndax message yi ñoo may waaw maa ngi fi gis ay kër yu bëri waaw nañ def loolu bu ñu ma def dinaa jël aussi ki nga xamante ne moo nekk si Facebook bi bëgg naa fa jël koo xamante ne defal na ma ay kër yu bëree bëri am pagaay kër
ma tànn fii lu ma neex rek daal di la koy jox ndax yéen itam si ngeen bokk nekkul téléphone bi kese mooy am yéen doo leen am il faut yéen itam ngeen di ñam si affaire yi ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may jox li nga xamante ne moom mooy sama 3e clip sama 3e clip lan la sax sama 3e clip lan la ay waay ii kenn xamul lan la sama 3e clip lan la mais sama 3e clip su ma ko jëlee dama koy may nee naa képp koo xamante ne yaa ngi may suivre waa benn tali waa ñaari tali waa Sacré-Cœur nee naa ñoom dañ may béggee ndax sama émission saa bu jotee rek dañuy daal di woote Ibrahima Bari gis naa kër yu bëri dooleel na gën a bëri na gën a bëri rek bu gënee bëri rek daal di baax ay ca régie bu baaxee rek ñu daal di dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy sama 3e clip rek ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi. waaye booy gisoo ne nag jot na ma takk soxna nag soxna su bëri tiitër bëri xabar nuroog man jàpp. waa naaru góor yow itam loo yàkkamti. waaye dafa jot rek mu ba am soxna soo xamante ni day ñëw rek mel ni kaña di caxat rek di yàq nag. yow itam foofu la jamono toll. tànn soxna nag du noonu. c'est-à-dire. tout dire jigéen boo koy tànn dangay seet ki ci ëpp valeur ëpp ci qualité. jigéen ju baax doon saykat koo xam ne du la tànn ndax li nga doon ki nga xam ne seetul loo am seetul loo ñàkk dina la bëgg fekk ngay mën fekk ngay tële. loolu mbaa di sa ci na ci réew mi xanaa ma boole ñi ma am ñëpp rek indi ñu ji fii jaafa jëf. bàyyi ko sama loxo dinaa la tànnal soxna. yaay tànn. kooku nga xamante ne moom mooy Wally Seck faramaale bu mag bi moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm nee naa moom lu mu gën a baax rek ñëpp gën a baax ndax moom borom baax la macha allah li muy def si réew mi ñëpp dégg nañ ko te ñëpp xam nañ ko dañ koy ñaanal rek bonne continuation di ko ñaanal yàlla bu baax a baax lépp loo xamante ne def na ko rek yàlla na ko suñu borom jëlawaat lu ko raw si lu baax ndaxte waaye lu ne lay gis moom faramaale bi lu ne lay gis macha allah ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Bari maa ngi koy gis kër yi bari na Ibrahima doolil Aïcha américain Boss Diallo moom itamit maa ngi koy gis kër yaa ngi bari Aïcha loolu mën si kër rek doyul nee naa teraa ngay fi nekk balaa may jox ku woote rek ñi nga xamante ne ñu si Facebook bi laay njëkk a tànn jox leen li nga xamante ne moom la ñu moom ki nga xamante ne moom mooy Giddo Mayama moom itamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee na belle émission sama animatrice préférée moom itamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko wax moom itamit sama auditeur préféré Aïcha mi ngi noonu maa ngi gisaa ba léegi Mouhamed Meng moom itam mu ngi def ay këram Mouhamed gis naa la de na gën a yokku Ibrahima Aïcha lu mu gën a bëri rek gën a baax Aïcha mi ngi noonu nee na maa ngi ziar ñëpp dama am tam yóbbante boo xamante ne balaa ma koy wax Aminta sa yóbbante balaa ma koy wax yow tam il faut ma gis la sànq ba léegi gaa yaa ngi baatare waaye gisaguma la fenn Aïcha mi ngi noonu yaay Amina nee na day yóbbante ñu nuyu ko ki nga xamante ne moom mooy umpaañam gari la wala xaama xoolaat ko bu baax ndax lii moom jar naa wax si kaw voilà ndaxte yóbbante day egg man ku ma yóbbante day egg même boo ma ko joxee en direct laa koy jàllale amul xaar Aïcha mi ngi noonu Aminta Camara nee na naa ko nuyul sama umpaañ gàlli umpaañ gàlli moom fa laa ko fekk maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay nuyu ñi nga xamante ne yëpp fa nga jóge ma nuyu leen bu baax a baax yéen tam jox leen seen wàccuwaay bu baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Ahmed Dramé noonu moom tam nee na mu ngi suivre maa ngi lay bégee damaa nga ñu lekk yow damaa nga ci jël xaalisu njaam bi il faut ngay def yow tam effort tuuti Mohamed maa ngi lay ziar bu baax a baax Dramé kaa ngi soose di nuyu waale aussi Dramé kaa ngi soose bi nga xamante ne mooy sama maam Asu Kanji mi ngi fële ba cité El Hadji Malick ma ziar ko bu baax a baax nee na amin si ñaani yal na la yàlla yokk aussi siste amin yaa rabbi nee na Youssou Ndour wala Omar Pène Aïcha loolu dégg nañ ko dinañ la ko daal di jox léegi incha allah yàggatul dara ñu daal di lay jox ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour wala Omar Pène waaw man Facebook baa ngi toj de ay waay Facebook baa ngi toj man est-ce que du ma jàll sama Facebook man tam tànn fa ku ma neex jox ko li ma neex parce que man moom sama yaram bu tàngee damay maye rek sama yaram bu tàngee li may joxe dafay bëri Thierno Balde maa ngi lay ziar yow itamit maa ngi gis li nga xamante ne moom mooy say kër yow itam Thierno Aïcha mu ngi noonu nee naa lu mu gën a bëri rek gën a baax Thierno Balde waaw maa ngi lay seen yow yokkaatal kër yi rek
yaa ngi ba fan Maroc maa ngi ziar waa Maroc yëpp macha allah Thierno Balde moom maa ngi koy ziar di ziar waa Maroc yëpp bàyyi ma kenn nee naa ñoom itamit dañuy toog dañuy suivre bu baax a baax kii nee na Mouhamed Meng may naa show li ngay def neex na ma si xool pour yéen la man dama leen di bégal rek lii rek laa fi nekkee di leen bégal macha allah yéen boo leen bégee rek man bég naa defe naa ne li may def comme ni ma koy waxee tous les jours tonton Moussa daan ko wax nee na boo defee émission toog amoo benn appel wala amoo benn li nga xamante ne moom mooy message yooyu jot si Facebook bi rek jàppale li ngay def neexul jàppale li ngay def baaxul moo tax it moom itam lépp loo xamante ne da koy wax rek dama koy daal di jël tiré ko leçon ndax moom du ma wax lu dul rek luy avancé loo Aïcha mi ngi noonu américain boss nee na salut c'est américain j'adore votre émission waaw mu ngi noonu nee naa man moom tant que yéen a ngi adoré rek damay def lu kenn dul def waaw di def lu ma neex lu ma saf bu la ma xeloo damay rakkaaju di fël-fëlaale di sàrdeeku nee na ma léegi ma naa bàyyi maquillage yéenay jugé nee nañ ma naa bàyyi maquillage nee nañ ma simplicité daf maa jàpp dafa rafet léegi damay bàyyi dem salon ñu may maquiller damay ñëw rek crayon rek daal di def tout poudre rek nga xam ne du ma faare du ma ñax Binta maa ngi lay ziar bu baax a baax moom mi nga xamante ne moo nekk fii cité Asegna nekk di ma defaral sama kanam moom tam ba mu rafet saa bu ma bellee rek si Binta laay jaar wala jékki-jékki ma daal di jàdd salon Marème Yadda fële Touba Wakaam ziar aussi see ba fa nekk ziar ko bu baax a baax jox ko wàcc waaye moom itam see nee naa moom aw ma fayam ndax lépp lu mu def si man rek damay ñaan yàlla na ko yàlla gën a ful ndax moom sonwul si man taayal si man sama bopp bi li si nekk nii moom la saa bu ràppee sama demee da koy jàpp ba mu rafet te duma ko jox dërëm ku ne xam na ne rasta dafa cher boo koy def boo fayul en 40 wala 50 doo ko def man damay dem toog di defal ma ba mu rafet ma jóg ndànk maye merci bi xam nga du yoon waaye li ma koy waajal moom tam bi su ma jógee si kawam rek dina xam ne lépp dëgg la Aïcha mi ngi noonu ma ziar képp koo xamante ne yor nga salon rek nekk fi nga xamante ne moom mooy Wakaam ziarale aussi Vicky Hair moom muy fi nga xamante ne moom mooy marché Saleng am naa fi aussi ñaari bon Vicky Hair dama ko fàtte woon nee naa xale jigéen yi nga xamante ne dañuy génn samedi bëgg beeli rek ngeen daal di woote ma may leen li nga xamante ne moom mooy bon ongle ak maquillage ngeen daal def béli daal di def tuuti doxantu rek dem fi ngeen bëgg dem Aïcha ma daal di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Betty Salon moom itam mayoon na ma li nga xamante ne moom mooy ay bon ci tabaski bi ma si yaaka bu baax a baax di ko jaajëfal mu ngi nekk moom itam fële en face mairie Wakaam kooku mooy Betty Salon nee naa salon yi nekk Wakaam yëpp ñoom ñëpp samay gaayen lañ ñoo far ndaxte ku si gis may góorgóorlu rek dag may daal di yokk doole te man loolu moo may motiver loolu moom may motiver ñi nga xamante ne ñoo bëgg di ma jàppale loolu daf may motiver su ma naroon toog sax damay am envie dem maa ngi ziar ki nga xamante ne aussi moom mooy Mamadou Wuri Ba moom itam mu nee na salut ñu ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si YouTube bi maa ngi gis seeni message maa ngi leen di ziar yéen itam bu baax a baax nee naa kër yi instant bi damay compter ku ëppale kër ku ëppale kër pour may génnee di ko maye nii ku ëppale kër laa jox xaama xool ma xool daa mel ni kër yi dafa daw de kër yi daw na de envoyé waat leen na kër yi ñëwaat rek wala ku si bëgg rek mën nga participer si 78 116 82 38 sànq ba léegi dama wax numéro téléphone bi ba maar dama sonn numéro téléphone bi dootuma ko waxati mi ngi doon seen baa écran woote leen si ngeen bàyyi laajte bi Aïcha mi ngi noonu nee naa la comme ni ma ko waxee léegi rek képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Mayna Show Wuri Ba kër yi mi ngi bëri instant bi ñoo ngi daxante di nuyu maman Jaxumpa borom Sen TV borom wane ma maman maa ngi lay bëggee bu baax a baax ndaxte des fois ñu xaw ma tooñ sax ne ma damay jël si li maman di def nee naa du ma ko nëbb moom dama koo bëgg mu nekk koo xamante ne dama koy copier sama idole la moom maman mu ngi noonu macha allah moom dama koo bëgg wax dëgg yàlla ndax ni muy animé dafa neex ni muy def dafa neex ay geste am dafa maa neex ba tax léegi dama xaw a yàqu sax si geste est-ce que lii dëgg la tamit ay mi ngi doonu Wuri Ba ñoom tam ñu ngi envoyé li nga xamante ne moom mooy ay kër Thierno Balde maa ngi gis kër yi Thierno mais na gën a bëri te man ay góor rek laa fi gis Tata Bintou Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko masawu macha allah ndax ku ne xam na ne saa bu sama émission daan commencé dafa daan jël li nga xamante ne moom mooy Facebook bi di si woote di woote si téléphone bi di envoyé ay message si Facebook bi du sonn du taayi dafa ñàkk nga xamante ne moom mooy waajuram bu góor moo tax boobu ba léegi dégguñu ko woo na ma sànq ba wax ma ko maa ngi ko koy masawu bu baax a baax di ko jaale di ko wax ne sarax bu yàgg si loxoom bu baax a baax si barke Seydina Muhammad àdduna moom nii la demal maa ngi ñëw ku yaakaar da nga fay dëkk rek nax nga sa bopp fii kenn dëkku fi
ñun ñëppay vaa mais bu ñuy vaa dañuy fekk si lu rafet rek te ñu dem fu neex loolu la fa demee jarul tiit jarul ragal tiit tax ragal la lépp si yam ceen na bale li nga ma defal neex na de li ma dakkalaan ëpp na est-ce que dama may bii waa Facebook bi non dama nangu loolu loolu dama ko nangu ba yow dama nangu loolu de jaay li dégg loolu xoolal moom mi ngi taxaw de mi ngi taxaw ootewul deful Facebook deful dara bëgg ma jox fa sama yëf c'est pas normal dinaa la may yow jarul yàkkam yow amoon nga sax non yow amoon nga yow kenn du la mayaat amoon nga kenn du la mayaat waaw mi ngi noonu nee naa lii ma yor nii sama yaramay tàng léegi ma tànn kenn si Facebook bi léegi jox ko mais kër yi ku ëppale kër instant bi kër yi dañoo tolloo kër yi dañoo tolloo léegi da ngeen di xool da ngeen di envoyé kër commencé leen di envoyé kër bu ëpp rek ma daal di lay def kar léegi daal di la koy jox ayca mi ngi noonu bii nag maa di koy téye nii nga xam ne képp koo xamante ne woote nga premier auditeur wala premier auditrice ba foo nekk boo ko gañee man maa koy indi ba fa nga nekk defal la cag-cag mu daal di ñëw dem Bentali mbaa mu dem Géejawaay mbaa mu dem Pikine tali bu mag tali bu bees nee naa man ñooñu ñëpp dama leen di diwoo waa Medina ana ngeen foo leen ne baax na yu baax yaa ngi nii de ayca bëgg naa si cadeau yii de nee na bëgg na si cadeau yi waaw cadeau yi nee ngi nii yéen a ko moom kër yi bëri appel yi bëri rek ma daal di leen koy jox noonu la fa demee ayca ma daal di dugg ba Bourga nuyu ki nga xamante ne moom mooy ci Xadi Mbodj ma nuyu ko bu baax a baax nuyu sama chéri boobu tonton Seydina maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar moom itamit di ko jox wàcc waam di ko ñaan yàlla gën ko may gudd fan gu ànd ak wér Dramé kaa ngi soose maa ngi lay ñaanal bu baax a baax ziyaar aussi waa Ndoyeen ñoom tante ñun ñoom tante Ndiaye ñoom tante Adama depuis cité Asegna mam ab bi vrai bi maa ngi koy may mun foo bi waxuñu ay waxam waxuñu waxi foo bi dara waxuñu kasi li ñu wax waxi foo ñu waxu vrai la ñuy wax ma daal di dem ba mbedd bu mag ba fi nga xamante ne fa la ñoom taan magu àndi toog ñoom Papa Lunkum Cissé moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla gën ko may wér ziar ñoom taan magu ànd ñoom Aji Ndiaye ñoom taan may mun a ak sama xarit bi ne woon keroog mu may seetaan turam rek laa wax xaw a fàtte mais maa ngi lay jéggalu bu baax a baax di nuyu aussi ñoom Mam Mbodj ñoom taan Fama mbedd bu mag ba nee naa képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi fa toog ñii teg ataaya ji fii ñii di waxtaan ñii toog si atelier ki nga xamante ne moom mooy sama jaam bi ñoom Binta Ñanga ñoom Ndey Maleen ñoom ñëpp jaajëfal naa leen ko may leen ko bu baax a baax jox ñii aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa ASC Guy Soor waa ASC Guy Soor ñoom nee naa awma seen fay ndaxte macha allah nit ki gis la ngay liggéey bu mucc ayib mu daal ne man sama doom bëgguma lu jàppale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy suñuy doom waa Guy Soor dañoo solidarité macha allah man loolu dama leen si naw torop nee naa fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay woo si 48 heures bi nga xamante ne moom la ASC Guy Soor def ñu daal di ma koy jox nga xam ne ñun Jama TV ñoo fay dem ñun jour boobu ñoo fay dem ñoo koy jël ñoo moom jour boobu ñoo ko moom ñoo koy jël suñu événement la ndax waa doomu dëkk bee fi taxaw doomu dëkk bee nekk ci télé bi moo tax dañ koy jàppale du ñu mënee boobu ñun ñoo fay dem incha allah daal di ko defee rek ni nga xamante ne bëggee nañ ko maa ngi siy remercier Papi Camara bu baax a baax ak ñoom Mamadou Diagne waa ASC bi Serigne Gueye ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom tonton Góor a Gueye waa Géej nee naa moo ñu fa nekk bàyyi ma kenn ni leen wax ne leen rek tànn ngeen bu baax bi tànn ngeen man mii di jàng te mënaguma ngeen di ma jox seen yëf nii am si man confiance ay to mi ngi noonu dañuy woo ñëpp si li nga xamante ne moom mooy 48 heures bi ñëpp rek daal di koy teewe nee naa dina am culture Ndew Rabène dina fa am di nga xamante ne moom mooy tànn béer aussi xale jigéen ñi dinañ def tànn béer bu mag incha allah dina am aussi li nga xamante ne moom mooy ay rawante gaal jëlal nañ leen avant première bi xam naa dinañ leen ko tegal rek ngeen daal di koy xool incha allah rabbi ngeen daal di am avant première bi entraînement yi lépp dem nañ ba géej daal di koy jële ji man nag jour damaa tiit moo tax boo leen seetaane affaire lu ma wax rek jàppale ne waxu ko tiit la ndax biir géej lañ ma dugal dugal ma si gaal gi yóbbu ma biir géej si entraînement balaa demoon keroog nekk naa lebu nag ma daal dugg géej rek sama fit daal di xaw a takku daal mënatuma wax na damaa tiitoon naa torop mais géej ndekete moole ñoom bu ñuy dem géej lii la ñuy daj te ñoom duñu tiit dara te ko xotal ay ca mi ngi noonu je suis à Moscou
je te regarde en direct bonne continuation Koda Ndiaye Koda Ndiaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la béggee bu baax a baax di béggee waa Moscou yëpp waa Moscou moom tonton la mi Moscou fu mu nekk Russie waa Russie ñoo may seetaan ni ma envoyé message nii ay waay tekki naa waay ay waay tekki naa lii non li du dëgg quoi waa Russie si waa Russie ñoo may seetaan nii di ma envoyé ay message ay ca Koda nii naa baax a baax jël sa wàcc waaye nii waa Moscou yëpp di leen ziar bu baax nee naa fépp foo xamante ne rek nit a nga fa di ma seetaan waa États-Unis sax dañ may seetaan ndax benn jour damaa toog ko ñu daal di filmer seen télé may génn ñu filmer ma envoyé ma ko ne ma ñu ngi doon la suivre en direct kon xanaa man maa mën ay ca mi ngi noonu ki nga xamante ne moom tam moom mooy Mariama ay ca yónni ma 1000 cœurs waaw nañ ma yónnee 1000 cœurs waaw nag ñoom 1000 cœurs yi ñëw bu ñëwee rek incha allah léegi ma daal di léegi sama cadeau jàpp si bopp waaw yow Mariama yow fan nga may envoyé message actuellement nii fan nga nekk rek laa bëgg xam nga defal ma ko si li nga xamante ne moom mooy say commentaire waa Moscou waa Russie man jël naa avion dem Russie toog avion laa jël dem Russie toog lii yow samay dem dama la yóbbu de déedéet tonton la mel rek laa yóbbu kooku noonu si weggi sax day toog fii xaar ji bañ ñëw ayca mi ngi noonu Konté maa ngi lay ziar bu baax a baax gis naa partage nee naa émission boo xamante ne damay def léegi nii waa si léegi gis ay 1000 et quelques lépp partage la gars yi dañ maa nii lañ ma def kon tam nii laa leen def bu ngand bi dégale ko ak damay daal di jàll si léegi rek ñu daal di may jox sama 4e clip Aminta dama lay kalaame balaa may génn nii balaa may jël sama clip Aminta Camara yaay Amina Batare Fatale la koy waxee moom dama koy kalaame Aminta gis naa ñëpp nag gisuma la tan sani mais nga ñëw na bi ma commencé émission ba léegi mi ngi baatare ngoone Camara bi ma commencé émission ba léegi mi ngi baatare yow Aminta gisaguma sa bos de ay ke da ñëw te nee naa man moofu laa jëm kaw ay co mi ngi noonu régi bu baaxee rek nga daal di ma jox sama 4e clip ma daal di koy jël bëgg léegi képp koo xamante ne rek yaa ngi may suivre ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si Facebook bi di réagir Koda Ndiaye may naa la ko nga may ko waa Russie yëpp may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy Mayama jox ko ñi nga xamante ne moom mooy Thierno Balde ñoom ñëpp ñu nekk si Facebook bi may naa leen ko bu baax a baax may ko aussi samay ami Facebook yëpp may ko waa YouTube bi ñi nga xamante ne ñu ngi YouTube di ñu seetaan kii ne màkka moom mi ba Italie maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Chéri Omar Diagne kontaan naa si moom lool yow nee naa lu baax rek ngay am ndax borom xol bu baax nga borom xol bu jamaan nit ki moom boo baaxee sa xol rafet nga yéen nit ki jàmm rek mën ngaa am lu nekk si àdduna ayca kon nag nga xol yi féex ayca régi bu baaxee rek ñu daal di koy jëli te ñëw macha allah ki nga xamante ne moom mooy Baye Mass moom itamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax moom tam mu nekk xale bu am jom xale bu bëgg li muy def bëgg aussi li mu nekk macha allah dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax rek yàlla na ko yàlla gën a dolli jàmm yàlla gën a wéral baatam yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ba lépp loo xamante ne bëgg na ko si carrière am rek suñu borom may ko ndax moom lu mu yor da koy joxe day joxe lu mu yor bu baax a baax Cheikhouna maa ngi lay ziar bu baax a baax kooku sama xarit bu bees la Cheikhouna maa ngi lay béggee di ziar waataan bi nga nekk yëpp di leen ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di la ñaanal yàlla yow tamit yàlla def jàmm baax a baax da nga bëgg dàggasante ngay bàyyi Cheikhouna ngay bàyyi dàggasante te dama la koy wax en direct nga di ko dégg da ngaa bëgg defante Ibrahima Bari moom itamit mi ngi continuer di def kër yi merci à toi bonne continuation merci beaucoup Aïcha mi ngi noonu na kër yi bëri lu kër yi gën a bëri rek cadeau yi daal di gën di bëri ndax nee naa Assane Fall su ma ko joxee léegi mu jeex léegi cak-cak ñëwaat daal di may tegaatal li nga xamante ne moom laa bëgg fii sama kaw table mais tey daal moom damaa mer ndax dégguma ku ma laaj tissu mi ngi noonu sama xarit yu bees yi ñoom ñëpp nuyu naa leen Konté ay te na partage dem rek Baye Serigne maa ngi lay ziar waa cité avion yëpp nuyu tante Yandaya moom defe naa ne temps yi ndeysaan dafa nekk si dëj moom tamit maa ngi koy jaale bu baax a baax di ko jaale bu baax a baax di ñaan yàlla ki nga xamante ne moo génn àdduna aussi yal na ko yàlla xare àjjana suuf fooyo si kaw ak bépp niw boo xamante ne rek fekk na ko si biir suuf ñaan yëpp rek yàlla nañ xippee àjjana ndax loolu rek moo jara ñaan macha allah nee na tudd Mayaama maam Maya la tudd maama yaa ne kadoom lay laaj na kër yu bëri rek lu mu gën a bëri rek kado yi di gën a ñëw moom maama yaa moom dafa jóge fu mu nekk ñëw ba fii man daal man waaru naa
man daal waaru naa man lépp si Assane Fall lu mu def rek tonton Azo moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax nee naa man lu ma ko nuyu rek doyul ndax ku la jàppale ku la bëgg di la jàppale rek moom moo la moom ba tax na nee na bon de couture yi ma doon joxe pour ñuy jógee Màkka xam nga dama ne woon ku jógee Màkka rek dama lay daal di may ñaari bon de couture képp ku am sa tissu rek nga daal di koy indi rek ma daal di la koy ñawal bu mu rafet te doo si fay dara ñaari ñaw ku si nekk xanaa maa mën léegi doole naa si yeneen dëkk yi ma yor nii tissu yi ma yor ku ma fi may tissu rek dañ koy ñaw doo fay ñaw doo jënd pëppalin doo jënd dara da ngay yóbbu rek ñu daal di la koy ñawal nii gratuit man daal ma xaw ma lan laa war a def rek Ibrahima Bare kër yaa ngi jaune kër yaa ngi rouge kër yaa ngi mauve di bleu tata bu dee yaa may dégg waxal ma Aminta sama yóbbante waaye Aminta li may def nii neexuma quoi comme kalaame naa ñëpp kenn déglu ma dama lay kalaame yow nga waxal maax Aminta waxal maax Aline Camara nekk maa ngi en direct nii na daal di génn rek ñu xool lu ñun daa déggal kii man maa raw Amina Poté c'est kooku maa raw yow da ngay laaj c'est Ameth Dramé waaw baax na ba tey man daal nee nañ ma naay xool sama message yi maa ngi man xaama xool sama message yi parce que tamit nit ki la xoolal message war ngaa xool message de tonton El Hadj Gueye moom itam maa ngi koy nuyu ki nga xamante ne moom la bëggaan wóolu fii si Wakaam waaw daal di ko teg si bopp si listam def ko numéro 1 number 1 si Wakaam moom El Hadj Mouhamed Gueye ñu ngi koy ziar baax a baax ak waa mouvement gëm sa bopp yëpp yi nekk Wakaam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey dañoo wàcc dugg si terrain bi tey ku nekk gis na li nga xamante ne moom moo am muy mbënd mi Dakar déjà taw bi fi taw bëriwul mais ku si nekk rek yaa ngi jooy. moo tax lii doon nañ ko wax bu yàgg ne il faut ñuy teel di jóg teel di préparer nga xam ne bu ndox bi ñëwee rek dañu gaañu si dara tey am na ñoo xamante dem nañ defi seen caravane dem nañ defi seen génn te biñ ko defee dañ ko def si biir ndox bi ñeneen ñi dañoo dugg ba si biir ndox bi dawuñu ndox bi benn yoon te gis naa koo xamante ne dafa dugg si ndox bi yam ko fii dugg ba ndox bi yam fii kon fenêtre yi lépp lóor si kaw dafa mel ni côté Grand Dakar Grand Dakar dafa mel ni foofu la macha allah nee naa wax naa ko sànq te dama koy waxaat nee naa képp koo xamante ne rek sa doole mën na lu tuuti sax nga daal di dimbale ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si mbënd mi nee naa nit ki tey nga fekk ko mu toog nga yëkkati benn bâche ne ko lalal si kaw seng yi sax arrangé nga ko loolu rek si jaamu yàlla bokk nañuy dimbalante di fàttalekunte noonu la fàttalekunte te loolu bi nan la fàttalekunte man daa wolof yi dinaa ko xoolaat nañ fàttalekunte ku nekk na fàttale ko sa morom waaw nañ fàttalante ku nekk rek daal di jàppale sa morom si li nga ko tanee nee naa ba daan taw ndeysaan ñun am na ay temps da daan taw wax naa ko sànq moo tax loo gis àdduna rek dafay jeex ñu da daan taw ñu toog jël paan yëpp teg ko suñu biir néeg toog dañu nelaw ba taw bi arrêté ki nga xamante ne moom mooy tonton Ali moom moo nekkoon doomu Baba Fama nekk foofu sa guy soon ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm moom tam nee naa saa buy taw rek xelam suñu nag lay nekk day daw ñëw di yéeg di wàcc di kole jël ay affaires yooyu di jóge géej noonu te muy xaw a mel ni kuy taawa ko noonu comme chingom ñëw di ko taf si seng yi di def lu nekk dañ koy ñaanal moom tam bu baax a baax yàlla na ko yàlla xare àjjana si barke Seydina Muhammad nee naa li loo gis si àdduna rek jaar-jaar la jaar-jaar la ba tax na jaar-jaar yëpp dafay daal di jeex dañuy fàttalekunte rek dañuy fàttalekunte rek ku nekk rek daal di xalaat sa morom daal di koy def mais ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy maire gox yi comme fu si mel ni Grand Yoff fu si mel ni Guédiawaye fu si mel ni Pikine am na ay yoon yoo xamante ne wala am na ay bërëb yoo xamante ne nii tey ñeen nañu seen fenêtre dafa suufee dafa nekk si suuf bu taw bu ñëwee rek automatiquement da leen di laal ñooñu tamit il faut ñu leen di gëstu bu baax a baax parce que des fois dañuy jël xaalis di ko dugal foo xamante ne nii yoo xamante ne du urgent il faut xaalis boo koy dugal da nga koy dugal si lu urgent parce que tey doo fekk tey li nga xamante ne moom mooy canal bu ndox mi mën a jaar mu fatt rek loolu boo jëlee bant laa ko sax dafay xaw a jàll loolu si man nga dimbali ki nga xamante ne tey ndox bi bu ñëwee day dugg si biir néegam moo gënoon foofu canal bi nga laal ndax amaana canal bi nit ñi dinañ ko defar mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seeni kër di jooy wala di souffrir si ndox mi nga xamante ne moom moo am ñoom duñ leen si fekk dañuy ñaan yàlla bu baax a baax képp koo xamante ne jege nga koo xamante ne ndox bi day dugg tey imagine suñu kër taaj boo yem fii mën nga ma nekk di ngàcc maaraa di ma rombee ci dama xëñëw ay yow da nga kii la ay yow ndox mi dafa bëri ay yow nangam te doo jël si woo ngàccale ko comme ni muy ngàccee loolu tamit hôpital tamit
après la mort la te loolu moom yàlla nañ si yàlla musal nañ si yàlla musal rek te ñuy bàyyi aussi bu tawee ñuy profité sama zaar yi dañuy jël ndox yi nga xamante ne dafa salte wala ndox yi nga xamante ne tey jii ko si jaar mënoo ko jullee nga jëkk di ko sottiwaale si taw bi ñeneen ñi dañuy ubbi seeni foos muy àndaale si ndoxu taw bi te loolu yëpp ça ne se fait pas gis nga ñun tamit il faut ñu xoolaat suñuy doxalin xoolaat suñu nekkin ndax dafa am yoo xamante ne ay gestes yu doy waar la te bu nit waxee nga indi coow indi xuloo te alors que yow li nga def moo nekkul yoon nee naa émission bi dañuy divertir dañuy waxtaan dinañ foo dinañ kaf dinañ rey mais des fois dañuy toll foo xamante ne dafay sérieux il faut aussi ñuy bàyyi xel bu baax a baax foos yi ngeen di ubbi si taw bi arrêté leen ko ndox yi ngeen di këpp si mbedd yi bu tawee arrêté leen ko ndax des fois nga dox dage seex loo xamante ne nii tey ku fi wax rek dangay daal di xaw a doy day daal di xaw a doy wax bu xawee kii rek day daal di xaw a doy waar mais nañuy bàyyante xel bu baax a baax ay jë samay kër nee na samay kër waaye on envoie les étoiles alors voir pour les cadeaux loolu moom ki ko bind xam naa ko mais na kër yi jolli kër yi si suuf léegi biñ bind nii bu toppaat yi toppaat si côté bi rek laay jël il faut maye tey benn sama yoon dafa tàng di wax nii te doo maye moom man moom loolu kiiwuma ko moom may leen ma nii ma ñëw man moom benn instant damay xaw a raaj kaaju daal yooyu laa sant sama yaram dafa am foo xam ne dafay toolu day tàng sama yaram day tàng torop te bu tàngee moom damay maye rek même bu dul télé bi man damay maye rek laa man damay jël sama dara nii soxla ko sax nit ne ma bëgg naa lii rek ma jox la ko du joom ma ñaaw loolu am partage la gis ngeen lii xam ngeen lii boo leen ko yóbboo tey si benn si tonto Azo Faye rek mu tëggal leen ko kubbu doy waar yàlla bu mu nekk robb ndëg sentere ba si suuf baa mu nekk robb rek fël-fëlaale sànneeku mbaa nga jiital sa robb bu ndaw si biir rek daal di si teg lii mu cëppul waaw man sax dama koo bëgg te man est-ce que du ma gën a jàpp sax Amara te maa jël bii jàpp na ma de non blanc Ibrahima Bari maa ngi gis kër yi na gën a bëri Ibrahima Bari yow fa nga nekk actuellement man moom mama yaa mu xam naa fu mu ne waaye Ibrahima Bari xamaguma fu mu ne ki nga xamante ne moom mooy ay waa yi si des gisatuma ko kaay leen yéen tamit moom war a maye yéen di leer Ibrahima Bari na gën a yokku Mara yow sa boo envoyé ay kër ma jox la Ibrahima këram yi bëri na de gisuma woon lii xaama compter 1 2 3 10 15 20 25 30 50 55 60 70 ki yónnee ne 1000 kër yow Ibrahima Bari foo nekk far nga nekk actuellement nii far nga nekk rek laa bëgg xam boo ma ko mënee bindal fii rek nga defal ma ko comme ça yow tam ma xam fi nga nekk fan la ayca yéen itam ñi war a woote yéen itam woote leen comme ça ngeen daal di jël li nga xamante ne moom mooy seeni cadeau nee naa may naa show na barki démb ak démb dafa xaw a daw dama xaw a amee woon tuuti kii rek tuuti jagadi rek xam nga des fois tam yenn yëngatu yi il faut que loos bi di dem di ñëw waaw boo leen nii moom doo ko mën a def il faut mu jub mën na tourner fu ne waaw dag ma faj nag Tansali Menga may na ma lu ma diw sama fii Tansali Menga jox na ma sama yaay jox na ma moo tax sama mën a liggéey sa tey waaye nii sax mënuma ko woon démb ay lii mbaa càmmalo Mara yow waxal madame mu oote madame oote ma may ko waaw oote leen parce que man tam bëgg naa ku woote ma may la am naa fi bon ongle bu original bi laa fàtte ni ñu koy waxee sax xam nga damaa jàngul daal torop daal jànguma torop daal mais liñ koy waxee daal bëgg naa ko xam comme ça ku ko bëgg rek ma daal di lay yabal si Vicky Hair mi ngi nekk fii di nga xamante ne moom mooy marché Salañ boo demee si Vicky Hair moom dina la defaral li nga xamante ne moom mooy ongle original yi la lay defal bu samedi jotee ku bëgg a génn rek nga xam ne bëgg nga defar ay sew-sewaan yooyu rek nga daal di jaar si man ma daal di lay yebal si Vicky Hair mu defal la ongle ma yebal la si beneen salon ñu daal di lay defal maquillage bu amul fenn boo de coiffure su ma bëggee am fi ñaar léegi su ma amee ñaar léegi daal di koy maye ndax des fois gars dañ koy soxla dañuy soxla génn ñeneen itam dañuy soxla defar seen bopp été bi xam nga des fois nga xaw a laal tuuti si karan ay waa karan mooy njàmpe yi ñuy takkanoon si affaire yi di génn loolu mooy karan sama juum mas naa ko fi def de cey lii yàlla baax na Ibrahima Bari nee na maa ngi Dakar naka Ibrahima li nga bind moom day na waa de
maa ngi Dakar daal comprendre naa ko Dakar si fan Nabi Choucair Nabi Choucair waaye Nabi Choucair bi ni mu ko bindee est-ce que moom la sax da ne Nayi Choucair waaye dafa mel ni Nabi Choucair la bëggoon def Ibrahima bu dee Nabi Choucair la rek nga daal di may confirmer yow bu fekkee incha allah rabbi nee naa fii ba émission bi di jeex bu kër yi gënee bëri rek Ibrahima envoyé waat na ay kër moom sonnul taay woon bu kër yi gënee bëri balaa may wàcc léegi rek di nga daal di am ku gaale sa buntu kër léegi ne la am may naa show la ko may ayca mi ngi noonu damay daal di jàllaat régi nee naa instant bi temps yi woor dafa xew ville la nekk moom ndeysaan nee na ville la nekk waaw dégg naa la léegi damay daal di jàllaat régi daal di jël li nga xamante ne moom mooy sama 4e clip nee naa il faut que may wax tuuti di divertir di nga xamante ne moom mooy son yi gars yi dañ koy laaj wax bi si lay bokk mais des fois nii da si am solo ñu daal di dugg léegi jëlaat suñu 5e clip suñu 5e clip daal di ñëwaat si plateau bi nee naa may naa ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bëggee leena may naa la ka leena may naa ko leena may naa ko madame Mané may naa ko Kiné Gueye may naa ko Khady Sarr chéri chimère may naa ko kële suñu président Moussa Diakhaté moom sax incha allah dina ñëw fii si plateau bi nañ am rek koo xam émission rek ñu daal di koy indi mu doon di toog si plateau bi daal di jàkkaarloo aussi moom mooy ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy waa bokk gis-gis dañ leen soxla si plateau naa képp koo xamante ne rek yaa ngi bëgg invitation fii si plateau bi muy bokk gis-gis di waa Benno Bokk Yaakaar nekk feneen ak feneen aussi rek di nga am possibilité li nga xamante ne aussi moom mooy say caravane boo bëggee ñu jëlal la ko aussi mën nga woote si numéro bii rek ñu daal di ñëw ba fa nga nekk daal di la koy jëlal kii nee na Saara Bala tudd moom mi ngi ba fii fan la tonton Lamine xam nga man tam damaa xaw a kii drapeau bi daal bleu blanc rouge la waaye amul étoile bi waaw man si tuuti waa France maa ngi leen di nuyu tànnay rama si yaar naa la bu baax a baax non damay ruubee daal man daal dama mën a ruubee Aminta xam nga lii di yoon ay dama daal di jël ki nekk si ligne bi allo mama ya kaka Mamadou wori gaja allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si na nga def boo mënee wax si kaw tuuti Guido Jama waaw yaa ngi en direct ok tur bi nan la foo ñuy woowee Aïcha mu ngi noonu nee naa sànq ba léegi gaa yaa ngi insister pour dugg ligne bi xaw na saturé nag mais da leen mayante tuuti gaa yi mën a dugg ma mën a dégg samay appel balaa ñu naan mooy loolu léegi waa France maa ngi leen di nuyu Saara Ba maa ngi lay ziyaar bu baax a baax yow tamit di la jox sa wàccuwaay di la wax ne man de bëgg naa ñëw France nag xaw ma kañ laa fay egsi ñu jël ma nii rek ay Jama TV kaa la ñu dem ñu daal di def foofu la ñu saf ay ca mu ngi noonu Saara ziyaar naa la bu baax a baax man tam maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay maa ngi gis say kër jàppal ne fii la ëppee macha allah di ziyaar waa France yëpp bàyyi ma kenn teg naa ko sa loxo yow Saara nga daal di partagé li nga xamante ne moom mooy nuyoo bi képp koo xamante ne war na si jot rek mu daal di si jot ma nuyu nag sama yaay sama xarit di Tata Ndeye Rama moom itam mi ngi ba France maa ngi koy ziyaar bu baax a baax di ko wax ne ko maa ngi ziyaar aussi monsieur Samb bu baax a baax ziyaar waa Gambie Taxadi Diop moom itam maa ngi koy ziyaar bu baax a baax Tata Ngone aussi mu ngi ba Mauritanie ma koy ziyaar bu baax a baax moo famille bi fa nekk yëpp ñoom maa awa Tata Maguette ñoom ñëpp maa ngi ziyaar bu baax a baax kii nee na non boo paasee rëbës moom bindaa na nee na bu ma paasee rëbës est-ce que xam naa foofu sax waaw waa baax na yow daal jàppal ne incha allah rabi man daal xam naa dinaa la teral yow moom il faut ma teral la yow Ibrahima bari yow il faut ma teral la incha allah danga may bàyyi sa numéro téléphone rek après su ma paree incha allah rek ñu daal di déggante ayca mu ngi noonu Saara ba léegi mu ngi def ay këram moom mu ngi ba France moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waa Aminta man nag du ma pare parce que man il faut ma lay kalaame tout le temps ba keroog may pare dama lay tudd Aminta yaay Amina ñaata yoon laa ko wax tamit xam naa muy bëgg a dee xiree dafa bëgg ay ree ba mel ni man sax te raay maa ngi wàññi
ayca mi ngi noonu nee naa incité leen rek ngeen daal di dugg jël li nga xamante ne rek moom ngeen fi am muy seeni tissu ak yeneen yi nga xamante ne rek maa ngi ko nëbb si suuf nee naa dama jóg teg yëpp si digg bi ndax day mel ni que moom moo tax ngeen di woote te yéen bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen ki nga xamante ne moom mooy Fatou Ndiaye Dioum moom itamit maa ngi koy ziar baax a baax moom nee na kuku may naa Fatou maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay di ziar waa Mérina yëpp bàyyi ma kenn ziar aussi sama xarit ba ki nga xamante ne moom mooy Léa maa ngi koy ziar bu baax a baax madame Ba ziar naa la bu baax a baax kii nag moom mu ma topp depuis fële ba léegi mu ma topp moom maa ngi koy ziar bu baax nee naa ki la bëgg rek moo la sonal Mia Diouf Diagne moom itam maa ngi koy nuyu Saara li nga wax neex na de Saara avion laay gis nii de kañ laa si yéeg man daal man il faut ñu wax si loolu tamit wax ju bees yi il faut ñu wax si wax ju bees yi incha allah yàlla baax na bu dee dinaa yegg si avion bi rek yàlla baax na temps daal ay avion maa ngi koy génte xam nga génte avion moom lan la moom ku mën a firi génte bi avion génte avion lan la mën na am Aminta ma bëgg a yóbbu tamit lu ne mën naa ne de Saara Ba Aminta moom day def wala moom ndoxu naan la ko def nii ndoxu naan nii dangay deex léegi mu génn naan si gi ñëwaat toog Saara boo mënee dugg en direct Saara numéro baa ngi noonu si bas écran bu fekkee mën nga dugg en direct rek nga daal di dugg yow bëgg naa ñu déggante yow Saara duggal rek ñu daal di déggante ñu xool France nu mu mel ak na ngeen dundee li nga xamante ne moom mooy élection législative yi ndax nee naa élection yi fépp lañ koy daal di defee fépp la ñuy defee li nga xamante ne moom mooy élection législative ndax ñëpp am nañ si wàll mu ngi noonu Saara bu dee mën nga dugg en direct rek nga daal di dugg bu ko defee nag ñu daal di waxtaan ndax mu gën a dégg benn waa France sax balaa ma fiy génn ndax man ku nekkaa may woo waa Guinée dañ may woo waa Mali dañ may woo waa fële Mauritanie dañ may woo waa Gambie même chose waa Wakaam fi ba waxatuma seeni wax ñoom moom macha allah waa benn taleex fépp man daa ñëpp laay xaar instant bi mais balaa may génn plateau bi bëgg naa déggante Saara mi li ma ak waa Colobane ñu ngi may réclamer ñu ne waa Colobane aussi dañ may suivre ñoom itamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay man daal nuyu naa ñëpp Colobane Pikine tali bu bees tali bu mag marché Zeng nuyu aussi waa Guédiawaye waa Grand Dakar ñoom ñëpp ma nuyu leen bu baax a baax bàyyi ma kenn nee naa leen képp koo xamante ne rek bëgg nga si teraanga ji teraanga ji moom ku si bëgg rek da ngay daal di woote si 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga daal di siy dugg rek man daal di lay may li nga xamante ne mooy sama tissu yi am naa fi ay pariru or am naa fi pariru or du ay nax nag du ay foo du ay caaxaan man nee naa la ndeysaan dawa booy yàlla na ko yàlla yërëm saa mu waxee du ay foo du ay caaxaan rek sama xel dafay daal di dem si moom duñ koy ñaanal bu baax a baax yàlla yërëm ko bu baax xare ko àjjana yàlla mu rëcc loolu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa moom moom tam ko doon bégal jaamu yàlla yi la macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax lépp loo xamante ne nit ñaan na ko rek yàlla na ko fekki fa mu tëdd si barke Seydina Muhammad ay ca mu ngi noonu nee naa man ñii di suivre instant bi dafa bëri maa ngi émission mais dama fi am ñoo xamante ne ñu ngi nii toog moo tax instant bi xamatuma lu may émission lii tam mbaa jàmmala tamit bu leen bëggee da ngeen di oote man nee naa du ma leen ko joxee noonu da ngeen di oote yow moom du ma la jox ndax am nga yow moom am nga ndax Assane Fall teral na la ñoo ànd ba si Assane Fall mu yëkkati tissu bu rafet jox la teral la mu ngi noonu man sama tissu dama ko mayewaat sama tissu bu fekkee su ma juumul sax yow war ngaa xàmmee sax yi nga xamante ne moom aywa doole doxul jàmm waay doole doxul jàmm barka Rasulullah lii ke xamul lan la waaw man tamit war nañ wax si man mais DG damaa bëgg nga xoolal ma sama téléphone foofu il faut nga xoolal ma téléphone bi DG parce que lii moom y a quelque chose waaw lii y a quelque chose man de waay caw si maa tey waaru naa de yaaru woo wala waa Wakaam dañuy nelaw wala waa Medina dañuy nelaw wala Khady Sarr yéen pourtant si yéen bokk de ku fi woote rek ñu teral la amul ay waa Medina wala waa Wakaam kese waa Wakaam kese moomuñu ko yemul Wakaam kese parce que ñëpp a ñuy seetaan nee naa fépp foo xamante ni da ñuy seetaan rek bëgg si teraanga yi ñu joxe wooteel man dama koy maye du pour man du pour kenn fii da ngeen di woote ma daal di jël li nga xamante ne moo nekk sama table rek daal di leen koy maye nee naa la am naa fi parure en or mais parure boobu su ma koy maye il faut que lépp leer damay tànn ki nga xamante ne ma commencé émission ba léegi
kooku moom joxoon nañ ko mais dañuy tànnaat moom derrière moom ñi nga xamante ne woote nañ si diggante bi ñëpp dañuy daal di tànnaat numéro bi si gën a woote ñu daal di lay jox li nga xamante ne moom mooy parure en or bi. am nañ fi aussi commentaire yi aussi bu gënee bëri kër yi gën a bëri nee naa tey jii sama yaram mën naa tàng ma xool la rek yebal la si benn boutique or nga dem jëli gi sa or dañu fi may benn ensemble or jaaru ak chaîne ki ñu ko may mu ba marché ti leen di ko ziyaar bu baax a baax nekkul ay nax nag léegi laa gis message bi man yàlla ma yàlla mosa si cat tuf ñu dem jëli ji clip bi léegi ñëwaat dama liy message ba ko dafa neex torop non jéebaa bi dafa neex ba mu ëpp waay xale yi lee tax ñu daal di koy diwoo nee naa ñoom macha allah bi son bi génnee ba léegi foo romb rek da nga koy daal di dégg ñi dañ ko daal di jël def ko number one li nga xamante ne ñëpp dañ koy teg mais dañ koy challenge bébé yi sax dañ koy challenge xale yi ndaw yi ñi nga xamante ne may sax da koy challenge may day taxaw na laan may mu ndaw moo dàq manière si àdduna kii macha allah Aïcha mi ngi noonu moom Jeeba nee naa moom day woy mbëggeel rek mais saa bu génnee rek dafay daal di neex moom tam macha allah dañ koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla li nga xamante ne moom mooy baatam gën di wér ndax nee naa képp kuy wax rek wala kuy woy rek bëgg nga sa baat di wér te ñuy ñaan yàlla ñun ñëpp ba si man mii yàlla may baat bu wér Abdoul Dia moom mu ngi marché ti leen loolu si xamul jën ndax jaay lañ xamante mu yàggul dara defe naa boobu maa ngi woon fële ñu daal di xamante rek mu daal di ma digoon li nga xamante ne moom mooy benn ensemble en or bu sew chaîne ak jaaro nee naa am naa ko fi te dinaa ko jëli tegal leen ko fii seen table ndax ngeen mën ko gëm mu ngi noonu Abdoul Dia moom mu ngi marché ti leen may na ma benn ensemble en or fii laa koy tekkat fii laa koy mayee macha allah tuf ma wax loolu tuf touche du bois Aïcha malaa bant ba yëkkati ko wala bàyyi ko fu mu tegu Aïcha mi ngi noonu Abdoul Dia may ne ma benn ensemble en or moom mi ngi ba marché ti leen nee naa la moo ma ko jox ne ma képp koo xamante ne woote na nee naa ko ki gën a woote nag ma jox ko du ma ko mayee noonu nag ndaxte or moom du ma ko mayee noonu loolu moom du ma ko sax fooyee Aïcha mi ngi noonu dinaa leen ko jëlal tegal leen ko fii sama table incha allah suba dinaa ko teg fii ñëpp jàkkaarloog moom ma daal di koy booleex plaqué en or yu Nafika borom jamal accessoire nee naa moom itam joxaat na ma yeneen ñaar ak ay boucle d'oreille ak yeneen nee naa man boutique yi léegi maay borom lu ma fa bëgg lu nekk dama koy daal di am dama ko naan coppet nekk fi taj Sénégal jëm kanam Aïcha mi ngi noonu tuf léegi damaa kontaan ba mu ëpp ndax ku nekk xam na ne rek booy liggéey bëgg nga ñu lay jàppale Aminta Camara nee na tant que déggul ay waa lii foo ma déglu ko wax ko en direct Aminta Camara moom mi ngi ba Camarène maa ngi koy ziar bu baax a baax nee na madame Samba Ndiogu est-ce que doo ko tegal nii sax en direct ñëpp di ko dégg man sañ naa lu ne lii. madame Samba Ndiogu boo ko waxul rek man il faut nga wax ma Samba Ndiogu il faut nga wax ma madame Samba Ndiogu boo ko waxul rek. xanaa boobu jeex na madame Samba Ndiogu tegal naa la ko en direct. Aïcha mi ngi noonu madame Samba Ndiogu moom ne yaay Amina borom baatale borom faatale xanaa li ne jar na million nag dama ko waroon wax léegi wax naa ko tegal naa la ko nga ñëpp di ko déglu yow sa baat nekk ci biir télé bi xanaa loolu mooy wax di fee Aïcha mi ngi noonu madame Samba Ndiogu ki nga xamante ne moom mooy Aminta Camara baaxkat bi nga xamante ne buy demaat damay yóbbu Aminta dama lay wax leen de booy demaat man doo ma fi bàyyi man naa téye Amina nga yóbbaale ma Aïcha mi ngi noonu da ngeen di jaajëfal bu baax a baax nee naa lépp rek si folo rek ak kafax ree ndaxte xam nga ne ay waay man li ma bëgg wax damay ñaan clip wax ko na dafa am non man soof naa sëtëtëtët mais il faut ma maye benn balaa may dem xama duggaat fees xoolee ma YouTube bi foofu kan moo fa nekk madame Samba Ndiogu maa ngi laa ziar Aminta Camara madame Samba Ndiogu sa Camarène abuna borom yii man booy demaat danga may yóbbu de man doo ma fi bàyyi data wax leen si nag man il faut ma ñam avion bi ñëwaat waaw parce que du yoon ma nekk fii di def di wax rek ba léegi neewuñu ma billet ngi nii Mia Diouf Diagne dina ma fi ab billet avion waaye xam nga moom day fekk nga pare te man pareegu ma il faut ma pare nag Sara yow tam noo lay wax nga jàpp si billet avion bi jàppale aussi si yu sew sew yooyu voilà li ngi noonu Sara yow moom yéen a koo yéegul avion yax Aminta du yéeg maa wax lii
xanaa jëlee neex Fatou Ndiaye Dioum moom muy envoyé ay këram bu baax a baax maa ngi koy ziar moom tam bu baax nee naa man Facebook bi moom macha allah nee naa tey Facebook bi ñoo def émission bi daf ma commencé ba léegi Facebook bi gaa yaa ngi partagé surtout partage bi daf si am solo nee naa man dama bëgg léegi Ibrahima Bari ay waay kii ni mu bind nii mënuma ko ñaay cokkeer wali man koy doon it ñaay cokkeer fa nga may kiiwee nii maa ngi lay bëggee yow dinaa ñëw ñaay cokkeer léegi incha allah indi la sa teraanga yow moom Ibrahima yow boo amul kenn du am léegi numéro téléphone bi dinaa ko jël incha allah sama wàccee rek dinaa la woo comme ça ñu xool nag ngay def rek ba mën a jot li nga xamante ne mooy surtout si may naa la bii dégg nga sama wàccee léegi xanaa sa xool sedd na ay ca mu ngi noonu nee naa la Saara Ba yow xam nga yow danga may nax yow danga may nax di ma kookali Saara yow li ngay def fii dafa neex bu mu ëpp xam nga su ma gisee avion rek damay xaw a kii daal waaw Mara kañ la yéeg avion ay gaal kay du ma si dugg gaal non tonton la bi loolu yow yaa fa waroon nekk man lebu piir si ndey si baay ma war a dem géej dem napp ji ba pare ñu may yéegal gaal may paniqué xamatuma sax li may wax man loolu nee naa loolu moom li ma si wax dindi leen ka ndax la xuma loolu baax ndax géej gi ma dugg woon lii kenn xamul lan la waaye dëgg dama tiitoo maa ngi naan waa man bu gaa gi ne nii ma yaakaar ne dem naa nekk te yow doon def nii rek ñëwaat waa ngaa ngeen maa ngi leen di nuyu baax a baax ñoom ñëpp di nuyu aussi umpaan lii sax sa la kër yi de moom du tax nga am si de kër li may wax dee naa la Sara est-ce que mën nga woote en direct s'il te plaît en direct balaa may génn plateau bi rek nga daal di woote numéro baa nga seen bas écran jël ko rek nga ñu daal di woote ma daal di dégg li nga parce que yow lii il faut ma koy dégg Aïcha bu ngi noonu yow il faut may dégg li nga le 29 2022 Sara 29 septembre 2022 waaw loo bëgg a wax foofu 22 de passé na moom 2022 kon man xanaa dañuy arriéraat ni affaire yi 2022 boobu wala Sara wooteel yow parce que li ngay wax ni comprendre il faut nga woote ni en direct comme ça ñëpp déggaale la ndax sànq ba léegi maa ngi Sara rek te dégguma Sara Aïcha mu ngi noonu Aminta madame lan laa waxoon Samba Ndiogu madame Samba Ndiogu yow kenn du yow si mim réew yow loo def a gën loo deful loo wax a gën loo waxul camara yi le xanaa loolu neex na Aïcha mi ngi noonu tata wax si ndag wax naa ba sonn gisaguma dara Aïcha mi ngi noonu damay daal di Mara maa ngi koy gis moom tamit mu ngi si kër yi Mara na kër yi gën a bëri li mën naa ne xam nga tey damaa fuuy dama yor ay or di ko maye yor ay jasneer di ko maye yor ay vax di ko maye yor ay voile di ko maye yor yu baax yi di ko maye léegi lu ma desee greffage dàll balaa semaine bi di jeex il faut mu am benn paire daal teg ko fii basket yu baax oo si kër gi nga xamante ne moom mooy borom Masalikul Jinaan Aziz maa ngi la si woo bu baax a baax yow tam borom Masalikul Jinaan Maodo Ndiaye aussi dina indiwaat ay dàll dinaa mayewaat ay dàll nee naa ñoom pareeguñu ak man te man itam pareegu maa nay waaw waaye boo de sàllaa doo si am ne kër lu bëri sàllaa doo am ay ci mu ngi noonu Sara c'est que li ngay wax dafa xaw a kii si man gis naa fi daal 29 8 2022 bu dee mën nga ma ko tekkil rek nga daal di ma koy tekkil comme ça ma xam li ma waaw 22 septembre waaw man koy kii naa lool mais dama xamul li muy tekki bokk 29 août 2022 lu xewoon wala lu amoon et 2022 la def ñu 2020 ñu si ban kii ay waay yàlla bi ma TikTok waay lii ba jeebu la ay waay waa Sara léegi yow nga ne le 29 ngay ñëw août loo nga wax faa li nga wax neex na de léegi boo ñëwee ba ne nag ma yóbbaale man kenn xamul tey la laa añee tonton la mais est-ce que man doo dama tëggaat man damay ut clip sax waaye il faut ut clip xam li Sara wax nii jox ma clip allo
allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. maa ngi si jàmm. sant Saara Ba la. maa ngi lay seetaan fii nii. Saara Ba. nee nga ma woote. waaw maa ngi lay ziar bu baax. yaa nekk du def émission bi non ci Facebook bi. waaw man la maa ngi nii waa. waaw ok bindal naa la foofu nee naa la le 29 8e mois 2022 ngay ñëw France incha allah. ah loolu nee na di. am naa passeport sax am naa passeport. ah. am naa passeport sax xam naa day xaw a kii dama koy war a defaraat rek. waaw baax na léegi kon xoolal man am naa course bu may ñëw foofu xam naa wuuri xam na ma bu baax. d'accord. waxaat rek wuuri su ko waxee rek. waaw nga ne ko Saara bu nekkoo di sànni ñeer la moom dina ko xam. d'accord incha allah. ok nekkal sa jàmm. kon man daal dinaa ñëw foofu le 29 août incha allah. le 29 soo ñëwul ba le 29 incha allah man su ma ñëwee foofu góolu ma dinaa leen dinañ jàppalante ni la mën a ñëw incha allah. incha allah bu neexee yàlla. ok nekkal maa sa ngi lay jàmm jaajëfal bu baax a baax Saara. da nga ne rek ma woote loolu moo tax ma woote. waaw dama bëggoon nga dugg rek wax ko comme ça ñu déggandoo ko. ok nekkal sa jàmm. Aïcha mi ngi noonu merci beaucoup. ok ciao. man su ma arrêté woon émission bi fii sax neex na ndax le 29 incha allah damay dem ok ciao. incha allah merci beaucoup am naa fi keneen ku ma war a yóbbu man nee naa kii dama dem bàyyi ko fi de. dégguma. am na ko ma war a yóbbu nee na dama dem bàyyi ko fi de. mu ne doomu ñëw bàyyi ko fii. waaw te Diolène Lamine Sarr moom moo nekk fii si télé bi. waaw kon baax na léegi su ma ñëwee ñu gën a waxtaan. waaw baax na léegi waaw mën naa sama 29 bi daal dina leer daal. ok ciao. incha allah merci beaucoup. Aïcha macha allah mi ngi noonu kooku mooy Saara Ba moom moo nekkoon si Facebook bi depuis sànq di def envoyé ay message am mu nekk dama bëgg a ñëw moom nag nee na incha allah rabbi bu yàlla mayewul lu mu nangu bu sooba yàlla le 29 le 29 lan la. le 29 août dafa nekk nag jour boo xamante ne le 29 août li may fàttali dafa bëri. wax dëgg yàlla 29 août mën naa dem fële yéeg avion dem France ay waa loolu neex na tonton Lamine mais il faut ma yóbbu tonton Lamine yóbbaale tonton Moussa ñoom defe naa dama dem di leen fi bàyyi loolu moom dama ko def ay co mi ngi noonu Saara di la wax ne kontaan naa trop incha allah sama passeport bi dafa kii woon dafa naka lañ koy expiré woon mais dinaa ko yóbbu ñu defaraatal ma ko xam naa di suba léegi nag yóbbu bi ne problème la ndax boobu da ngay fayaat pour ñu defaraatal la ko moom dinaa fa def le tout ba yóbbu sama passeport ñu defaral ma ko balaa nga yëgsi wala balaa billet bi di ñëw ñu xool rek ba nan lañ war a jaay rek daal di koy def ay ca mu ngi noonu Saara kontaan naa de sama xol sedd na de waaw sedd na torop sax yal na la yaa defal jàmm yaa def jàmm baax a baax may la wér ak kàttan bu baax nga xam ne le 29 boobu incha allah day fekk ma teg tànk fële ay waay wuri est-ce que doo taxal télé bi wuri est-ce que doo taxal télé bi rek daal di koy yóbbu ñu daal di àndandoo ñun ñëpp def foofu télé bi nekk foofu nag léegi man moom fu ma dem télé bi daf may topp moom dañuy demandoo ñun ñëpp toogandoo foofu liggéeyandoo fi mais day am keneen koo xam ne si dool la ko ayca mi ngi noonu damay daal di dem eggali sama clip ndax dama koo daggoon ayca mi ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy Baschung moom itamit ñu koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccu waayam nee naa ko moom mu ambiance lu neexul nee naa ñun sénégalais ambiance daf ñuy bégloo da ngay daal di mer sax jékki-jékki dégg benn son rek daal di kontaan lépp rek ñoom ñoo koy def moo tax képp koo nekk koo xamante ne rek yaa ngi si milieu bi dañ lay ñaanal bu baax a baax yàlla gën a wéral sa baat yàlla muccal la si lépp nag macha allah xam nga Baschung tey ji bu ñu ko fekkoon tey sañse Baschung sañse bay soo liiree ak daal rek nga kontaan il faut ma seeti ji ko sax il faut moom tam ma am si yu ma jox ma daal di koy teg fii nee naa man artiste sénégalais yi man macha allah am na ñoo xamante ne jot naa leen si xam am na ñoo xamante ne aussi jot naa su ma pare woon nii rek ñu daal di may dimbali rek man tam ma daal di teg li nga xamante ne moom la ñuy sol tey ku si mel ni Fanta ba cité avion dafa bëgg Baschung bu génnee rek bu ko gisee rek xol bi dafay sedd imagine Baschung jox ma yéreem rek ma teg ko fi ne Fanta Baschung bu joxee yéreem rek jaral na ko daw ba dee ayca mi ngi noonu dafa naa ne man tamit temps bi ñu ma joxoon bi ñu ma cërale woon daal dinay jeex damay daal di jox di dagee nee naa suba incha allah képp koo xamante ne yaa ngi woon di seetaan
Facebook bi defe naa ne ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima moom teral naa ko jox naa ko benn tissu su ma jógee léegi si émission bi dinaa la woo incha allah comme ça ñu xool na la ñuy def rek ba nga daal di jot si li nga xamante ne moom mooy li ma la jox ma daal di remercier ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo toogoon di ñu seetaan suñu mbokk Facebook yi ñi nga xamante ne aussi ñu ngi woon en direct depuis boobu Mama Yaa yow sa bos dama koy lepp ndax yow duma la jox si dama la jox bassin nga def ba mu baax daal di toog plateau xanaa loolu neex na ayca mi ngi noonu dama koy ziar baax a baax moom itamit ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Lamine Sarr moom itamit mu ngi fi bëgg may naa ba dee man lu ma def bu baaxul sax moom danaan baax na dañ koy ziar baax a baax jokko wàcc waayam ñaana ko yàlla may gudd fan gu ànd ndax wet ba mu fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Mara moom bu yëgee ne liggéey Sénat day daw parce que caméra bi il faut ma yore ma ko ndax man damaa ëppal damaa rabax su ma nekkee def émission fu ma neex laa bëgg di jaal dem ko ñëw moom rek moo fi mën a nekk defal ma loolu Ndeye Fatou incha allah dinaa teral wala bu subax jàmm incha allah rek dangay daal di defaat oote wala nga daal di continuer waa say kër ndax soxla naa lii même bu ma fi nekkul sax dugal leen kër yi bu ma ñëwee incha allah ku ma fekk nga ëppale rek dama lay daal di jox li nga xamante ne moom mooy sa cadeau ma remercier ki nga xamante ne moom moo nekk régie ba moom itam jàpp si liggéey bi aja ma jël kooku balaa may tàggatoo ko allo allo oui ça va bien kooku yow la kan foo ñuy woowee noo tudd ak foo ñuy woowee man Izo laa tudd Izo waaw foo ñuy woowee maa ngi Dakar fii yaa ngi Dakar waaw yaa ngi si émission Mayna Show très bien émission boobu laa seetaan nii sax waaw d'accord yaa ngi si biir en direct kontaan naa ci émission bi de merci beaucoup mais neex na de waaw merci beaucoup ñu man loolu laa bëgg waaw ngeen di seetaan di bég waaw ñu ngi seetaan kii kon baax na waaw noo gisee émission bi mbaa neex na la waaw neex na ke dama tardé rek mais neex na de kon baax na bu subaa nga daal dañu ko jaar rek bu subaa nga ko jaar ñu rek incha allah waaw incha allah bu neexee yàlla bu subaa 17h bu sooba yaa nga taal télévision rek toog jàkkaarloo ak man ok amul problème maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ok merci waay kontaan naa ci yéen de merci beaucoup ñoo la gën a kontaan ayca mu ngi noonu maa ngi remercier bu baax a baax moom itamit di ko jaajëfal bu baax a baax di remercier ñëpp ñi nga xamante ne aussi bëggoon nañ dugg te dugguñu ñi nga xamante ne aussi dugg nañ ma remercier bu baax a baax remercier aussi bu baax a baax Saara Ba maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom dafa war a am wér war a am tan Saara yow jàmm rek nga war a am nag ba keroog may ñëw macha allah yàlla baax na mi ngi noonu ki nga xamante ne aussi moom moo nekk régie ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom turam dama koy ragal sax di ko tudd ndax moo nekk régie ba maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ziar di ko ñaanal yàlla tamit télé bi jëm ci kanam yàlla mën na ko yàlla na ko def incha allah ziar aussi sama yaay bu baax a baax juróom gànna tabara moom mi nga xamante ne moom laa bàyyi kër ga ak njaboot gi ak sama rakk yëpp bàyyi ma kenn ziar naa leen bu baax a baax ma abbe dama ne woon su may dem yow laa yóbbu waaye changé naa léegi dama changé léegi cameraman laa yóbbu ay ca mi ngi noonu ngi daal di leen tàggu rek ba suba incha allah ñu fekkante waat fi si jàmm salaam bu subaa 17h fu mu jotee jàpp leen seen télévision toog leen seeni Facebook xaamate xam ne or laa fiy teg ak leneen lu dul or ak yeneen tissu incha allah man nee naa lépp loo xamante ne rek pour bégal leen rek si loolu laay dox jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm incha allah